ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cet cay cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. waaw mooy ni ma ko waxee léegi ñu ngi ànd ak Serigne Babacar Diop nekk fii ci Kër Ndiaye Lo poste courant tey faral di nekk rond point case ba képp comme te ne suñu borom dimbal na la ba nga tàbbi ci këram gi incha allah sa jàngoro mën na fay jaare saafarawu Serigne Babacar ñaan dafa bari ay façon yow ban façon ngay ñaane. waaw ñun moom li ñuy ñaane secret alxuraan la ñuy ñaane ak turu yàlla bi nga xam ne ni moom la ñu jaamoo suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne nit ki bu fekkee ne am na ndigal ci turu yàlla di ko sikkar jaaree ko fi mu ko war a jaaree dundal ko dana àgg ci day ànd ak ay rawxaan yu koy jàppale rawxaan mooy ruutay maanaam ni ko yàlla bindee melo woowu la bindee rawxaan melo woowu la bindee xel melo woowu la bindee malaaka léegi nag rawaxaan du malaaka waaye yàllaa koy tàggatal nit ki ci bu fekkee ne am na tur yàlla liggéey gi mu koy liggéey day dem ba leeruk tur yàlla boobu mooy jur rawxaaniya bu ànd ak moom bu ko def rawxaaniya boobu dina ko di jàppale bu baax ci tey nit ki di ñaanlu ci moom bu ko dee ñaanal léegi barke rawxaaniya boobu la koy booleel fekk dafa bëgg ubbeeku day gis ne soo ko ubbee joxee cangat ndax fi ne alxuraan ñëpp ko bokk waaye am na ci ñoom ne moom ñoom la wuyu am ñoo xam ne moom jàng comme jaamoo ko yàlla farañ ci yam am ñoo xam ne dañ koy jaamoo yàlla waaye yàlla ubbi na leen ci ba lu ñu la ci defal suñu borom fekk ci jaam bi maanaam am na ijaaba daal ci alxuraan fekk loolu taxoo turu yàlla dina ko may nit ki taxoo turu yàlla nga defee leer turu yàlla day dem ba tàggatal ay rawaxaan tàggatal ay xuddaam te ronu bépp rawaxaan am na xuddaam yu ciy dund comprendre nga benn xuddaam rek benn rawaxaan rek dafay jur lu tolloog juróom-ñaar fukki junni ci ay xuddaam mooy ñoo xam ne dañu lay liggéeyal ay soldaar yoo xam ne dañuy ànd ak du la liggéeyal léegi xuddaam bu nekk tam dana jur juróom-ñaar fukki junni jinne moo tax turu yàlla dafa am doole fi ne tey bu demee ba wuyu la dëkk lépp ab dëkk ak dëkk lëmm mën nañ laa nangul ni la jinne yi nangulee ak rawaxaan yi xuddaam yi ak malayka yi noonu la doomu aadama itam di nangulee yaa ngi dégg wax ji bu ko defee yow da nga dem ba àgg ci am kashfu boo xam ne boo xoolee jigéen moom di nga xam ndax góor la am jigéen c'est que rawxaan yi moo koy def suñu suulee nit ba bàmmeel bi raaf nga xam ne amatul sax tableau soo xoolee di nga xam ndax ki ñu fi denc ñaar at lañ ko denc góor la am jigéen fekk kashfu moo la koy may kashfu dana yóbbu nit ki ba maanaam dévoilement ba nga xam ne mbirum asamaan sax dootu ko ump ndax ruu xam nga dëkkul ci suuf ci asamaan la dëkk nit ki nag léegi bu soo ruu sellee léegi xibaaru asamaan dootu la ump parce que ruu dëkkul ci suuf dafa mel comme télé bii tey comprendre nga télécommande bi koy doxal xam la fii la nekk télé bi nekk fële mais boo bësee effet magnétique bi muy def mooy déclencher télé mu tàgg fi ne yàlla dafa toog fa mu toog ci arach la nekk di doxal lépp
ci kun lay doxalee lu ko soob innama amru iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. léegi nag am doomu aadama yoo xam ne ci maanaam jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla ci secret tur yàlla bi ñu amee tàggatal na leen ñoo xam ne ay xuddaam lañ dañuy toog fii di leen liggéeyloo. yaa ngi di wax di nit dana fajee garab te fekk ne la muy fajee ab rawxaan mu ko dee jëlal xob sàngam ndax fi ne ni ki tey bu demee ba xas am kashfu lu ci bëree bëri dootul nekk nit ordinaire nga xam da ngay tëb rek di defee si sago déedéet dañ lay tegtal di la wax yu maanaam ilham daal nga xam ne dañ naan la garab sàngam boo demee xob nangam da ngay jël ci xob bi war nga jël ci ren wala xas bi yaa ngi di wax ji bu ko defee loolu day faj nangam yaa ngi di wax ji alxuraan aaya sàngam boo ko jëlee boo ko bindalee nit ci aajo sàngam aajo faju ba ci sax jaaro boo xam ne day maye alal da ngay dem ba day am secret boo xam ne tey boo bëggoon tey ñaan ci wàllu alal boo ko joxee jaaro yàlla ubbi ko waaw. loo xam ne nii dafay gaaw moo tax ñoo xam magie lu gaaw loolu lay teg sax ci arab loo xam ne tey sa wërsëg bu naroon tardé ci fukki at nga am ko yàlla mën a def ci weer nga commencé ubbeeku bu baax ba ñëpp naan waa diw fan la jaar fekk loolu bàgg boobu moo koy def. Modou yaa ngi yëngutu tamit Serigne Babacar ci wàllu tukki. waaw tukki moom nit ki nga xamante ne dafa am jafe-jafe tukki am na càngar yu ñuy liggéey ci wàllu tukki dana tax nit ki gaaw ubbeeku ci wàllu tukki su fekkee ne ku mbiram dëgër la lu mu dëgër dina gis yoon dina gis buntu tukki tam dina ko yomb incha allah. yaa ngi liggéey ak footballkat yi ak mbër yi. waaw bu dee wàllu footballeur yi dinañ ci am waaye mbër moom mosuñu koo ñaan mais footballeur moom da nga gis ñoo xam ne dañuy nekk ci club soxla beneen club bu gën a mag boo xam ne seen bët tege na dañ ñaanal leen ñu dem ci club boobu. sëñ Babacar la moo dox sa diggante ak mbër yi. non dafa fekk ne rek daf ci am loo xam ne dafa bëri danger lu jëm ci wàllu mbër dafa bëri danger ndax ci dolli dafa am lu bëri dafay dugg ci fétiche te ñun duñu jëfandikoo loolu moo tax. tënk sa lépp sa wàllu liggéey yëpp da nga ko tënk ci am. waaw ñun de li ñuy def lépp duñu génn tur yàlla duñu génn alxuraan bu dee sungu fi itam dañ koy jënd itam secret alxuraan lañ koy jëndee waaw loolu moo tax ma limité bu baax a baax ci lu bëree bëri du ma ko nangoo laal fi ne sax même tur boo xam ne nii daf lay yóbbu ci nga dem ba nga xam ne jinne yi ngay jëflanteel dañ lay chantage maanaam da ngay def nangam ak nangam du ma ko nangoo liggéey ndax bëri na tey nit ki loo xam ne boo ko liggéeyoon tey alal di nga ko bërile ay kër di nga ko bërile ay oto di nga ko bërile ay soxna di nga ko bërile waaye faw da ngay jaay sa diine da ngay jël sa diine jaay ko léegi ànd ak ñoom ay conditions yi ñu bëgg su laajee bakkan sax bakkanu doomu aadama sax nga jox leen ko loolu moo tax mbirum yàlla moom ci laa nekkuma ci leneen lu loolu. macha allah mooy Serigne Babacar Diop ni mu leen ko waxee nekk fii si Kër Ndiaye Lo ci Posukuna bi tey faral di nekk lu bari ci rond-point Case ba numéro téléphone am di 77 755 24 24 77 755 24 24 beneen numéro bi di 77 864 25 89 képp ko xam te ne woo nga ko si ñaari numéro yooyu incha allah mën nga koo jot te boo ko jotee yàlla suñu borom mën naa dogal sa jàngoro daal di saafaraw kon waxtu bi mu ngi ñuy dab dañu koy daal di jox mu may ñu cadeau boo xam te ne moom lay may képp kuy seetaan ak ñun ñi fi teew tey bu ko defee bu weesoo loolu ñu tàggatoo ba beneen incha allah. waaw cadeau bi ñuy maye daal mooy dañuy leen di baaxee secret la hawla wala quwwata illa billahi al azim
képp ku bëgg womle am wërsëg sa mbir yëpp di dox nga am sutura am sag am ubbeeku ba pare itam am tamaanin maanaam apaisement du cœur saxal ci def laa hawla wala quwwata illa billahi azim kanzu minal kunuzil janna la nafyul faaxa la day maanaam trésor la ci àjjana ba pare dafay dàq ñàkk soo ko dee def téeméer suba téeméer ngoon mu ngi noonu ku képp ku sax te nga wóolu ko yàlla dañ koy wóolu boo gëmee ba noppi da nga koy wóolu doyloo ko képp ku doyloo yàlla di nga dem ba li yàlla digganteeg jaamam muy teraanga bi nga xam ne mu ngi ci nga ñaan yàlla wala nga woo ko ci turam rafet yàlla wuyu si la fekk la ci li nga bëgg ba nga doyal incha allah. bu may tàggatoo damay ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk am tawat nekk hôpital yàlla may leen sifaaw ñu dellu seen ay kër ñi nga xam ne dañoo faatu yàlla xare leen àjjana ñu fi bàyyi itam yàlla ut leen ci njaboot gi di ñaanal itam ñu nekk ñu caabi féeti ginnaaw nekk ci prison yi yàlla may leen liberté te la leen fa dugal tam bañ leen fa dugalaat ñi nga xam ne tam nattu la yàlla tegg leen nattu bi woyofal ko te nattu bi nekk yiw nekk yokkute ba la taxoon ñu dugg fa suñu génnee yàlla may leen yëkkatiku ba fu ñu bëgg a àgg ci teraanga ak ci xéewal yàlla yóbbu leen fa jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ay jànk bëgg jëkkër yàlla may leen ko góor ñi nga xam ne dañu nekk ay célibataire bëgg jabar yàlla yombal leen lu ñu amee soxna ñi ut place amaguñ ko yàlla may leen ko ñi nekk ci barab di liggéey bëgg a yokkute yàlla daf ñu am yokkute ba macha allah seen bébét sotti di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89